jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen ci seen émission yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def ak ñi nga xam ne dañu sori Dakar lool te am ay cas yoo xam ne dañu koy faral di bëgg di partager ak wasaare waaye partager ko ak askan bi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan tey jii nag ki nga xam ne moom la ñuy jël émission woo ko appel mu dund loo xamante ni lu doy waar la ndax dafa dem ba nekk mag xam ne jabaram daf koy tromper maanaam jabaram day wut ay far waaye yemul ci loolu rek doomam boo xamante ni dañu ko daal di violer naka lañ ko violer fan lañ ko violer naka la xamee ne jabaram day wut ay far naka la ko dundee ak moom ak jabar ji ñaata de mariage ñaata at la ñu def ci li nga xam ne moo di mariage bi loolu lépp bu ñu ko jëlee ci appel bi dina ko daal di expliquer bu ko defee yéen tamit ngeen indi seeni xalaat ñu daal di koy dooleel bu baax a baax ak moom lan moo ko poussé ngir mu bëgg a wax li nga xamante ni moom la daal di dund dama koy jël rek ci téléphone bi bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka rek la demee. jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi ñu ngi nag ak kilifa gi nga xamante ni moo am cas bi ni mel dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko defee ñu daal di xos dugg si waxtaan bi kilifa gi ñu ngi lay nuyu. jërëjëf soxna si na nga def. maa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. mbaa du yow yaa sant Faye te déggoo séeréer. déedéet man Diouf laa sant Diouf a ñoo ko bàyyi. waaye dégg nga séeréer yow. waaw dégg naa war nañoo làkk. dégg naa séeréer bu baax a baax maa nga dëkk diggante Samb école ñaaxeen ak Ndulo. d'accord nañ la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo lay seetaan balaa ñoo dugg ci waxtaan bi. jërëjëf maa ngi nuyu mbokku internet yëpp. ñu ngi lay fay. c'est la première fois nag wax dëgg yàlla ma wax ci lu mel ni seenu rajo wala daal xamu nu ngeen koy tuddee. bon c'est internet c'est la première fois. merci bu amee njuum te nañ ma ko jéggal. amul solo. donc man dama am benn cas bu ma métti. cas bi naka la demee. cas bi daal nu mu demee soxna si waaw mais man nag li ma gënaloon xam nga fii laa dëkk. fii laa juddoo fii laa màggee maa ngi ci juróom fukki at ak juróom-ñett maa ngi juddu 1966 allo. histoire bi ni mu demee mooy dama amoon soxna soo xam ne dañu daan sëy. yàlla dogal ñu sëy ñaar fukki at ak ñaar. ñaar fukki at ak ñaar. waaw ñaar fukki at ak ñaar. 22 ans. 22 ans de mariage. jamono dañu tàggoo. waaw la indi tàggoo ba nag maara day taal yi jarul ma si jar ñun ñëpp. bon nit da ngay am sutura. voilà junj doy na borom xel. mais li indi tàggoo ba ak tàggoo ba ndax problème bi ci ñoo bokk même problème bi. problème bi daal li indi tàggoo bi mooy. damaa dund ak moom ñaar fukki at maanaam le 17 février 2022. laa gis ci moom jikko boo xam ne dégg-dégg rek laa ci amoon ma ne lii may dégg li mu mën a xariwee yàlla bu ma ci teg bët. yàlla dogal ma dund ba teg ci bët. ci sama biir kër ci sama biir néeg. ma wàññi ba sonn nag wax dëgg yàlla ndax njaboot nañu. mais lan nga doon dégg ba gis ko ci sa biir néeg. la ma daan dégg mooy maara day taal yi ndaw si na ma yàlla déggal day def naka si dul maanaam day safaanoo ak man bu ma liggéey waaw ba ma am ci profil ma leer nag li may wax nii. maanaam dafa doon sekk ak yeneen góor yu dul yow. ba ci sama biir néeg bi ay doomi boppam di ko gis di ma kalaami ak moom. da nga waaj. dëgg la. waaw kay yàlla dogal loolu adduna dox bi ma gisal ko sama bopp. jël photo ya demoon yaay ji. wan ko magam bu góor wan ko juróom benn nit ci seen kër. naka nga konte ci loola. naka nga ko gisee ndax dañ kaa fekk muy def wala dañ laa photo yónnee la. man chef maçon la chef de chantier la dëkk ba mu xewee def naa ca dëkk ba ñaar fukki at ak juróom-ñaar. dëkk ba mu xewee. def naa ca dëkk ba ñaar fukki at ak juróom-ñaar ñaar fukki at ak juróom-ñaar ku ko ne si dëkk bu doon ay tappale la nga génn ci dëkk ba. dëgg la. ñëpp ma fa xam tamit. moom it ca dëkk boobee laa ko takke woon. dama nekk chantier ba sama doom bu jigéen ñëw di jooy. ma ne ko looy jooy noonu naa la boo jàppante sa yaay na nga dellu na nga ma xaar kër ga ba ma ñëw. mu ne ma noo jàppante ma ak sama yaay ma ñëw mu ne ma xoolal téléphone bi ma ne ko téléphone bi du ma ko xool mu ne ma xoolal téléphone bi rek. mu wax a wax ba ma xool téléphone bi. ma fekk fa yaay ji def naka si dul noonu lu ñaaw. ci sama biir ni soxna si nga baal ma dégg yaa ji summeeku daal def ay photo yu bon yu ñaaw yoo xamante ni mara day taal.
keroog ba ma gisee photo yo ba léegi laa la wax ne laa am problème mu bët parce que si laa jógee station bi wàcc xaw ma mu yéeg ba sama bët yi fulu te maçon laa te maçon moom boo koy def boo amul bët bu yeboo nga toog. waaw kay léegi nag ma yóbbu téléphone ba wan yaay ji. ma yóbboo téléphone ba wan ko yaay ji. mais bi la doom ji wonee photo yi ndax photo yi doom ji moom moo ko photo wala moom moo ko doon photo di ko yónnee nit. ma ne da ko photo maa ko héberger sama kër di ko jox añ di ko jox reer di ko jox ndékki jox ko sànce bu ma liggéey jee. mu dëpp ñëw ci kër gi di def naka si dul noonu xale bu jigéen bi jàngi keroog ñëw gisul maanaam dem keroog jàngi jàngul seen maître ñu ne ñëwul mu dëpp ci kër gi. fekk fa loola. mais ndax dafa doon photo ndax moom dañ ko fekk mu sumeeku ba set di photo wala dañ ko fekk muy sekk ak góor ci kaw lal bi. wax dëgg yàlla fekk ñu ko muy sekk ak góor. waaye xam nga maanaam. ka soxla mu sumeeku ba set. ak góor tiim ko photo yu ñaawee noonu mu nekk ci téléphone góor. soxna si. ku defoon lu ñaaw it yem ci bañ a photo woo ëpp sutura photo ya. dëgg la. yaa ngi may dégg. nee naa la maa ngi ci juróom fukki at ak juróom benn daray àddina jaral ku ma fenn du am na du am man li ma am te ma yaakaar ko mooy métier bi ne sama bopp rek damay daani sama journée indi njëriñoo ko njëriñ ci sama njaboot. ndax ki ko doon photo yi moom faram la wala dag fa doon photo noonu rek. maa ko héberger li ci doy waar mooy. pap sama soxna si papam su ndaw. moom laa woo ne kaay ma jox la liggéey muy ñëw indi benn apprenti yaa ngi may dégg. dëgg la maa ngi lay dégg bu baax. bi mu ñëwee indi apprenti bi ma dalal leen sama kër fayuñu nekk fayuñu ndox fayuñu location fayuñu lekk. yàlla dogal ma am beneen sànce ma jox leen sànce ba nekk ci sànce bee. daan naa liggéey ba ci yàgg ma dem ca seen sànce xool la ñu fay liggéey bu ma laajee xale bu góor bi ñu ne ma dafa dem kër ga am nu ma jëlee te man dama amul habitude bu xëy. di delluwaat kër ga damay xëy ba wàcc rek door a ñëw kër ga. aywa yàlla def keroog xale bu jigéen bi bu mu ñëwee wax ma loolu. ma ne ko photo yi du ma ko xool mu ne ma xool ko keroog bi mu ma ko wanee. ma yóbbu photo yi wan ko yaayam kii ko photo yi mu ngi dund. ma wan ko yaay ji wan ko magam rakkam bu góor. wan ko jabaru rakkam bu góor wan ko yeneen ñaari rakkam yu góor. ma yóbbu ko. gendarmerie. bi ma yóbboo photo yi gendarmerie. am ku ma bindal plainte ñu waxtaan ci sama xarit la. gendarme bi ne ma nooy def ma ne ko damay bind plainte. mu ne ma damay bind sa plainte ma dem bind plainte bi ka ma bindal plainte bi di sama xarit daal di ma conseil na ma. gis nga lii ma ne waaw mu ne ma bu yeboo rek bu doon man la du ma déposer plainte parce que plainte bi boo ko déposé. gis nga sama téléphone mu ngi sonn nii de. waaw non xaaral man ma coupé borom téléphone bi rek après ma continué waxtaan. waaw coupé ko foofu continuer kii bi. voilà yaa may dégg. léegi bi loolu amee. waaw. ma dem commandant bi laaj ma ne ko man damay retiré plainte bi. man nag kenn xelalu ma dara waaye sama xel moo ma may na ma. lii xew ni amaanaa ndaw si ñu teg ko ci loxo amaanaa ñu teg ci waa ji loxo la ma ci doon jublu nag. ñu teg ci waa ji loxo waaye man ci sama xalaatu bopp ma ne xëy na mbir mi yoon amul sentiment bu ma bëggee wax ne damay baax ndaw si te tëj waa ji. xaw ma ndax yoon dina ma nangul loola. dëgg la. il faut mieux man ma retiré plainte bi daal di bàyyi ndaw si ci kabam bàyyi waaja ndax bëgguma ci àdduna. samay doom yi di ma xoolee ne sama papa mus na tëj lu sama yaay ñaanuma ko yàlla ci àddina. moom ndaw si nag bu mu nee def loo xamante ne lii fii ba àddina tukki doomam yi dañ ko koy xoolee ndax tàggoo nañu. bu doom yi màggee ba xam am na ñu ci màgg am na ñu am 22 ans am na ko xam ne ci macha allah rabbul alamin mu ngi jàng. d'accord ndax ndaw si jot ngeen a waxtaan ci photo yi lan la teg ci say loxo lan la wax. moom ndaw si. wan naa ko photo yi wan ko yaayam guddi keroog daf ma ne ma xam naa ne tooñ naa la mu commencé jooy ma ne ko bul wax waaye na fi yem. waaye taxul mu yem fi. xam nga li tax mu yem fi. bu ma tàggoo ne maa ngi dem bërëb bu ma ko nee bul dem mu ne moom ci boppam nee na ma su ma la tàggoo bërëb. soo ma bàyyee dinaa dem soo ma bàyyul du ma dem. astafurlah soo ma bàyyee boo ma bàyyiwee. maanaam bu ma la nee maa ngi dem bërëb sàngam boo ma nee toogal taxul ma toog. boo ma nee demal bërëb sàngam bu ma bëggul dem sa demal googu taxul ma dem. kon moom nekkutoon koo xam ne da doon wéy ci ndigal daal. mu jërëjëf waay jërëjëf maanaam. wax dëgg yàlla bi bàyyam gaañoo laa gis ko jooju ci moom bàyyam nag sama xaritu benn bakkan la wax dëgg yàlla. te ndaw si
ay la yëlen maanaam tàggoog moom gënalu moom ndax lu mu bon am nañu njaboot li ma am doom ci kaw suuf ñu ne kii doomu diw la. moo ma ko jural. ndeysaan. waaye dafa am loo xamante ne li xol attanu ko. sama doom bu góor nee na ma papa ma ne ko waaw mu ne ma sama yaay bul ko bàyyi ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko yow li nga wax nii lu tax mu ne ma non man li muy def foofu yëpp yëg naa ko ma ne ko nga ni lan mu ne ma yëg naa ko ma ne ko man de musuma wax ci yow lu jëm ci loola mu ne ma sama mag bu jigéen ak sama rakk wax nga ñu ma lépp. mais bul ko bàyyi sama doom bu góor moo ma wax lii. ma ne ko dafa rafetlu nag man ma liggéeyu wàcc ñëw bëgg dugg ci sama ni ma fekk ko fa naka si dul noonu su boobaa damay daw ñu nettali ne sa bàyyi day mosoo nga def li waaye dafa daw. wa ilaa ma jóg ne damay jéem a jëflante kooku benn mu faat ma yow pertement la ma faat ko moo gën a bon. yooyu yëpp yàlla dimbali ma ba sama xel jaxasoo wuti ma bàyyi ndaw si ci sagom. maanaam ndaw si li mu nekk sa kër yëpp photo yi nga xam ne mu ngi ko doon photo wu di def yaramu neen xamoo fan la koy jëmee wala kan la koy envoyé. ci téléphone am la ko def. bu ma waxee dëgg ci téléphone am la ko def. ak téléphone waa ji photo yi bu yaakaar ne ci téléphone ndaw si laa ko gisee de ci téléphone waa ji ko photo laa ko gisee. xam nga bu dee góor la boo dakee nga fexe ba gis téléphone am gis fa sa photo wu jabar su meeku ba na mu mel maara day taal yi nanga ma jéggal ci kàddu yi. su meeku ba mel ni mu mel ci téléphone góor bu doon téléphone boppam la amaanaa xëy na téléphone am ci loxoom rek la yem sax. jaaduwul ndax mun ngaa teg sa téléphone sa doom jël ko. jaaduwul sax ci téléphone boppam rawatina téléphone jàmbur. bon ci loolu daal la ñu nekk ci jàppal bàyyi ma jël sama doom bu jigéen li nga xam ne moo mag ci xale yi gisoon loola. ma indi ko fii ci suñu dëkk. ndax xëy na yàlla dimbali ma mu bañ a topp li yaa ji di jëf. ma ne yaa ji naa ko bàyyi sagom ba jamono joo xamante ni yàlla dindi na ko mu xam ne moo ngi ci réer. bu ñëwee continuer togg ak njabootam. waaye lay tax góor naan maa ngi am lii ci sëy di bànne mënatuma ko am ci moom. waaye njabootam a condition. d'accord moom sa soxna ñaata at la am. defe naa daal moom defe naa ne. man mi 66 laa judd mais xam naa ne moom daal judd na booru peut-être 67. 68 yooyu. kon daal mag la. ñeent fukki at yi teg na xanaa tey 67 dem nga ci juróom fukki at léegi. mais ki nga xam ne moo ko doon photo saa bu defee yaramu neen moom mag la wala xele la comme. kooka magum jëmm la bu ma jàppee yeewu ma ba loolu amee. moom yaay ndaw si moo ñëw ci moom ne ko yow yaa jëf ak sama doom photo yi ñaaw yii mu ñëw te guddi ja. ne ma ana téléphone ma ne ko téléphone ban mu ne ma sama téléphone ma ne ko sa téléphone li la ca ne yaa ko ca def. mu ne ma en tout cas daal téléphone bi laa soxla ma ne ko téléphone baa nga gendarmerie booba téléphone baa ngi samp. non dama ne si téléphone nga añ leen yaa ngi dégg. ok léegi bon bu yàlla dogalee loolu am. mais naka ngeen balaa ngaa ñëw ci beneen cas bi naka ngeen def ba jot téléphone waa ji. naka la ñuy def ba jot téléphone waa ji maa ko héberger sama biir kër. léegi nag moom day chargé wee foofa. yàlla bu la naree weer rek nga weeru. mu daal di chargé bàyyi fa téléphone ba comme xale bu jigéen bi gisoon na action yu jiitu yii. ndax kër dama dëkkoon mel ni man maa fa nekkoon ak sama soxna ñi def ñëpp ñi ambulant lañu. ñi borom bitig lañu dama leen ne woon gars yi nag samay doom yii ñu naa ñii ñëpp a bokk yam si ñoom képp ku ci yónni xale mu wóor la ne mën na dem fi nga koy yónni mu dem bu ñëw baax na waaye la may bañ mooy nga yónni ci xale mu dem ñëw nga yëkkati xaalis di ko ko may te bu ma leen mosoon a gis ak xaalis dama leen di laaj xaalis bi ni ngeen ko amee alors sama doom ji jigéen jooju ma gis ko 1000 francs ma ne ko yow 1000 francs yi tere woon naa la nga a xaalis foo jëlee 1000 francs yi balaa maa tontu yaa jee tontu daal di ne. 1000 francs yi ñoom seen diw moo jeex maa ko may. pour moom mu jëndee ko diw. xale bu jigéen mi nag bi loolu feeñee xamal na ma ne 1000 francs yooyee nga doon wax ma ne mu ne ma mosul maa may xaalis ne na nga jënd diw. man dama ko fekk ku góor ma ne ko dinaa ko wax sama papa mu ne ma am ma may la 1000 francs yi. te nga bañ ko wax sa papa barki alxuraan. mais naka la ko fekkee ku góor dafa fekk ñoom ñaar ñu tëdd wala. déedéet da ko fekk téléphone maanaam ba mu gisee action ya jëm si ci man waa ji dafa tiit ci loola bàyyi fi téléphone ba. ok d'accord dafa tiit bàyyi fa téléphone ba. ba waa ji ñëwee dem yoonam génn ca guddi gën a dem yoonam. bi ma ñëwee yaayam jaay yaayu xale bu jigéen bi jaay la ma xale bu jigéen bi indi téléphone bi ne ma xoolal téléphone bi ma ne ko bul laal téléphone jàmbur ne woon naa leen. ku fi chargé fayal sa téléphone ndax xale yi. dëgg la bu ñu téléphone jàmbur. dëgg la.
waaw kay léegi nag. mu ne ma non téléphone bi duñ ko xool ma ne ko du ma ko xool mu ne ma papa xoolal téléphone bi li ma la doon wax ci sama yaay yëpp ngay ndekay yëpp. téléphone baa ngi nii xool ko. dëgg la. yaa ngi may dégg. waaw maa ngi lay dégg bu baax. ma xool téléphone bi gis loola. xale bu góor ba maag moom ñoo ànd gendarmerie ci guddi ga. boobu téléphone baa ngi sama loxo ci sama poche waaye ba mu mën a ana téléphone gi dama ne ko téléphone baa nga ca. gendarmerie ba. mu ne moom it mu am audacité bu toll ni. ànd ak man ne day jëli téléphone ba gendarmerie ba boobu téléphone baa ngi sama poche te xam naa ne moom moo ko doole. xale la man mag laa. dëgg la. ma ne ko téléphone baa nga gendarmerie ban gendarmerie laa génne téléphone bi jox ko gendarme yi. yàlla dogal gars yi enquête ñu ne ñu dem leen bu subaa ngeen ñëwaat di nga suba soo fee. ba ñu xëyee ñu ñëw soxna si dafa bañoon ne du dem ma ne ko kaay nga dem parce que moo ëpp sutura. nga bañ na doo ñëw ba auto police taxaw fii ci buntu kër gi ne yow lay jël. di la jël su boobaa yaa weer sa bopp. dëgg la. jógal nga defaru ñu ànd ñu dem. ñu dem. léegi waa ji nañu 3 heures ñu waxtaan ba ndeysaan ñu ne jubóo nañu waa ji nañu 3 heures. nga borom téléphone bi ñëwaat fekk moom mu vide téléphone bi. léegi nag ci diggante boobu borom maanaam borom téléphone ba. mu jóg ci ngoon soosee di daw di génn dëkk bi. léegi ba mu génne dawee génn dëkk bi pourtant ba ñu génn gendarmerie ba moom. ak yaayu ndaw si. ak maanaam rakku ndaw si ku góor. ñoo ànd keroog ñibbi man ndaw si sax moom laa ne man damaa toog ay fan yëpp gisuma nit ki mu ne ma kooku de ñibbi na ndaw see ma wax lii. moo la wax la moom sa jabar bi. moom waaw sama soxna sa woon. waaw sa soxna sa woon ok. waaw jërëjëf moo ma wax ne. kooka de man dama ne ko waaw ñaari fan yi diw gisuma ko de. mu ne ma kooku kay xam nga ne ñibbi na ma ne ko ñibbi na mu ne ma waaw yàlla dogal lii metti na ma ci xol waaye am naa ñeewantal ci sama njaboot. dëgg la. ma toog di mun ñoonu taxaw ndaw si dellu ginnaaw. su ma tàggoo ne maa ngi jëm rek sàngam moom ci boppam billaahi wal kitaab nee na ma diw ma ne mu ne ma tey di jaay sam boppam mënoo ci dara ma ne ko mu ne ma ko mun naa ci dara de mu ne ma loolu ci mun ma ne ko xanaa wàcc la nga dem ak sa sago ma dem ak sama sago. te loolu mu ngi doon magum jëmm di jaay boppam. barke Seydina Muhammad man daray àddina fi ma toll billaahi lazi amul lenn lu ma jaral xam nga nag tamit wax dëgg yàlla. wax bu jubee ku ko dégg xam ko maanaam boo seet ni 20 at. ak ñaar. nga am loolu na xarit da nga woote rajo di ko faax ñaaw na. dëgg la. dégg nga ma. sama jabar bu amee sutura man maa am sutura kon bu weeroo maa weeru. dëgg la. kaddu yi ma la wax moom moo jàkkaarloog man bésu àjjuma. mu taw guddi gi sama doom bu góor jooy mu ne ma papa mu ne ma fas dem naa fa fekk naa mu rëcc ma jox ca guddi googee wóori sama fas. ma ñibbi si sama kër booru 11h ci bëccëg. ma fekk ko ci kër gi. mu attaqué ma. wax ji ñaaw ju ne sama yaay le 30 avril bii weesu la gaañu. mu ngi gaañoo ci à l'âge de 84 ans kaddu bu ñaaw bu ne mu saaga ma ko te sama yaay moom la njëkk a am ci goro. ndeysaan. waaw fu nekk laa jaar ak moom. baayam bi muy dund dañ ma daan laaj ne ma yow kii nga ne sa goro la ma ne leen waaw ñu ne ma yow dañuy mosu ñoo gis ñaari goro yu déggoo ni papa ma solo ñoo daan bokk yëg ci sànq ñoo daan defandoo lu ne. ndeysaan. waaye bi baayam gaañoo fii la ma génn. metti na ma yooyu yëpp nag jàppe naa ko dogaluk yàlla waaye li ma ci metti tey ba metti ma. mooy. sama doom bu jigéen bi ma tuddee sama yaay. mu yónni fi nit kooku jël xale bi sàcc ko yóbbul ko magam Mbuur magam jël oto. dugal ci xale bi bis bay dem dëkk ba dugal ko ci xale bi def ñetti fan door a egg si Jaawar. loolu metti ma ba bu ma nekkee bu ma nekkee ca dëkk ba ñam ñu ma wan ni ñaa daan fekk sama jabar ñaaw def yooyu bu ma leen gisee rek sama taasoo day wàcc ba sama bët ci lëndëm. ma boole li ma amoon ak li ma ñàkkoon foofu yëpp ma génn dëkk ba. te def naa fa ñaar fukki at ak juróom-ñaar. ndeysaan. dëkk ba yëpp xam ma ñibbi si fii ci sama dëkk toog fii di daan sama doole. moom bi sama yaay gaañoo ndaw si ci boppam ñëwaat na fii ne dafa jaale si. boobu fekk na ngeen tàkkaliko. tàggoo nañu booba. waaye man yàlla moo def ci man mënu maa toroxal doomu aadama. dëgg la ndeysaan. ba mu ñëwee fii. nuyoo ci kër gi jaale def na fi ay fan. di ñu di la ma amoon ma yëkkati ko ne ko am dolleeku ko paas. waaw lii daal dund naa ko la ma ci nekk nag sama doom ba ñu violé te aw ma ci benn buntu te leer na ma leer yàlla ne bés bu xale bi dundee ba xelam nekk ci moom. dina xamal boppam ne yoon wa ko papam doon awloo. ak yoon wa ko yaayam doon awloo ndeke yoon li ko papam doon awloo gën. sa doom bi ñu violé naka lañ ko violé ak fan lañu ko violé.
xale bu jigéen bi daal. bi ko yaayam yónnee mu ñëwaat fekk ma ca dëkk ba ma ne ko diw mu ne ma waaw ma ne ko yow newoon naa la bul ñëw. mu ne ma ah ñëw naa de ma ne ko nag yow mu ne ma waaw. ma ne ko comme wax naa la ne bul ñëw nga lànk da nga ñëw da ngay delluwaat yaay ji jóg càkku. daal di ma ne du dem kenn fii lay ne. ma wax ko yaayam maanaam ma wax ko maamam ki jur yaayam. kooku farak yaay ji maanaam kooku farak doomam. farak doomam. ma wax ko mboolem kuy xaritu papam maanaam maamam bu góor kuy xaritu maamam bu góor ma wax ko ko. kenn aw ma ci ndimbal ginnaaw yàlla. comme yàlla bàyyi na ma ci sama sago sama bakken desu ci. dëgg la. ginnaaw yàlla kenn dimbaliwu ma ci. ba yàlla dogal xale bi nan ko yow de comme newoon naa la toogal nga lànk mënumaa boole dina xaru ba pare nag ba ndaw si demee yóbbu doom yi da leen kay na bu ñu ñëw ci sama kër. mu ne sa doom yi bu ñu ñëwee ci sa kër ay rakkam yooyu jàng. bu ma leen bëggee gis damay dem ca buntu école ba toog fa. di leen xaar. dëgg la. léegi nag. man damaa mujjee dem ci benn bitig wut lu mel ni junni wala daal 2000 ba 3000 bu wàcc fa mais borom bitig ba. heure bu xale yi jaaree fii di dem école na nga ma leen joxal kenn ku nekk 100 francs. 100 francs. barke alxuraan léegi nag moom ndaw si tamit bi mu demee ba yëg loolu comme man lay xeexal. bi mu demee ba yëg loolu dafa attaqué borom bitig bi ne bu leen joxati dara parce que moom dafa abandonné ay doomam ma ne leen man moom musuma abandonné samay doom maa leen dundal ñaar fukki at ak ñaar. jaay naa mboob ndax dépasse. su ma toogee aw ma sànq ma takk sama saret dem ci àll ba wut fa ñax ñëw jaay ko ndax gor laa bëgguma ñaan. lii lépp ma dund ko ak moom séeréer laa. mais sànq yaa ngi woon ci ñuy jàngal. sànq yaa ngi woon ci naka la ñu violé sa doom bi eggaleel ko. li ñu violé doom bi. bi ma ñëwee ci dëkk ba. ba maanaam bu xale bi ñëwee. mënuma muñ toog foofu di xool. ñoom samay doom yi tere nañ leen ñëw ci man. xamatuma ci ñoom benn intervention te it ba ma nekkee ca dëgg ba ñooñu ma li may ne dañuy seetaan ko fu ma leen gisee rek damay yëg feebal ci man ba maare day tànn. ma ñibbi la xale bu jigéen bi daal di gën a mel ni ku ràngati ko ndax gisatuñ ku ko ne déet te yaay ji di ko wàññi. dégg naa dem na bay soli kilo tak watu loolu xale yu góor yi di watu xaw ma dégradé defe naa dégradé la ñuy wax. sama doom ji ma lay wax. gis naa mu watu loolu. dégg naa ne wat na fa loolu sama ginnaaw. ndax boo gisoon ma jële ko fa maa ko jur. xam naa yoon bi mu aw bu fekkee ne. mënumaa jot ci moom mën naa yàqu. te comme mag yaa ji dañoo nekk ci histoire. ma jële ko fi indil ko sama seex te dëkk ba. fii la ko magam bu jigéen fekk. kompolo ak yaayam. sàcc ko yóbbul ko ba ñu koy ëmbal nag fekkuma fa te li may wax nii dafa am firnde. ci dossier bi bu mosu naa ko yóbbu gendarmerie ndax waaye dama cee dellu ginnaaw ndax koo ci waxal mën na la yoon dafa sew ak jigéen ñi la maare day taali. damay yàlla baal bu fekkee li may wax nii du xam-xam de. maanaam dañuy wax naan yoon dafa sew ak tey góor boo jàppante jigéen. boo demee tribunal yaa cay daanu yooyu te ñaanuma yàlla ak yi ma am tey. may dem di lay wax jigéen loolu ñaanuma ko yàlla. dëgg la. lii moo ma metti ci sama xol ñetti at yi nag soxna si. am naa juróom benn fukki at yu manqué mais boo ma gisoon tey bu ma la ne loolu laa am yow tey boo ma gisoon rek. mun nga maa jox juróom-ñaar fukki at ak lu topp ndax coono. ak xol bu naxari. ak daal maare day taali. d'accord xale bi kan moo ko violé. xale bi nee nañ ko violé mu nga ca dëkk ba. yaa may dégg. bi ma ñëwee xale bi ma laaj yaay ji dama ne cëpp salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si na nga def maa ngi fi waaw li may dégg ci kii mbaa jàmm la mu ne ma lan. ma ne ko dégg naa ne dafa ëmb kan moo ko ëmbal mu ne ma woo ko nga laaj ko ndax magum dem la lii la ma njëkk a tontu. ma ne ko déet ak ku la ko wax ma ne ko ki ma ko wax amatul important. man kay li may ñaan yàlla li ma dégg fekk amul. dégg nga ba ma ko waxee ki ma ko wax. mu ne ma kooku de fii lay nekk maa koy may lekk maa koy may lii ma ne ko waaye loo koy may lekk kii yow la dimbali ndax yow lii am na mënoo ma ko wax sa yaay mënu ma ko wax. maanaam maamu xale bi mënu ma ko wax. ba jàmbur woo ma wax ma ko. ma jóg sol sama daal la ñëw ba fii lépp loo ci xam. gis nga lii ma ne ko man ak yow la ñu tooñ maag yow am nañu problème mu ngi foofu mais lii maag yow bokk doom ji. kii ko def man ak yow la ñu tooñ ñoo ci war a far. pour ñu xeex lii. barke Mouhamed lii laa wax ndaw si. waaye bi ma ko waxee loolu moom daal la mu ma ci tegal mooy xale bi magum jëmm la moom dafa moytuwul. daal mooy loolu te fi mu ne nii xale bi ba mu amee juróom benn weer lañ ma koy door a wax keroog ba mu fa ne cëpp bët set laa ko yenu
yóbbu ci hôpital ba. hôpitalu Tamba kii astafurlah Bakel. est-ce que xale bi tamit maanaam ku góor ki utiliser wu ko ci coobare boppam wala yow da nga jàpp ne dañu mooy li ma la wax mooy li ma la wax xam nga xale bu jigéen boo ko yónnee ni damay ñane diw na ma may 1000 francs wala na ma lebal 1000 francs xam nga xale boo ko yónnee ci magum jëmm ne demal mu lebal ma wala demal mu may ma loolu nag dama ko xalaat rek waxuma ne moom mu la wax. mais xamoon naa ci xale bi aw dëgër bi maanaam wow bët goo xam ne. ba ma déggee loolu ci moom ne xarit na ma waaye bettiwu ma man kay la ma ci betti mooy fa mu toll ñu violé ko waaye yàlla mi ñu tiim xamoon na ne man ñii bi ma gisee xale bi ak rythme ba mu jël. ma ne kii yóbbu ko dëkk ba rek nga xam ne dëkk ba village la du am benn buntu bu muy rëccee ma boole ko bàjjenam encore. waaw waaye gis na loolu lépp yaa ji dafay pexe ba xale bi jóge fa léegi ka ko violé xale bi wax na ma turam. dama bindoon plainte waaye ba ma bindee plainte bi. dañ ma ne plainte bi baaxul parce que dafa mel ni sama jabar laa fa kalaamee ni mu jëlee xale bi ci man. nangam man aw ma ci xam-xam bi ñu ma waxee loolu man man day wax dëgg yàlla ndaw si plainte woon naa ko ba ñu ne ma ba ma xalaatal sama bopp ne amaanaa bu ma demee ci yoon mënees na ko cee denc ma retiré plainte googee waaye plainte gii ma mujjee def la ma ci jublu woon mooy. ñu téye xale bu góor bi ëmbal sama doom. awale ko ci yoon li yoon wax ñu teg ko ko. lii laa ci jublu woon waaye dafa mel ni amul si. problème bi mooy. pour ma passé fii di dem di ñëw di dox ci loolu daaw maanaam loolu daaw jël bi ma fa demee it dem naa bi pour ma dem Bakel damay julli fajar ci jàkk ji. xam nga dëkkandoo ya fa ne ma ñaan leen paas. ne may leen ma paas damaa am rendez-vous Bakel ñu door ma may paas. xam nga nag bor mënul toujours nga ne may leen ma. d'accord xale bi daal mooy histoire. d'accord xale bi ndax am na doom wala ba amagul doom. am na doom bu yàgg am na doom beneen doom ji fa. d'accord ki ko violé moom lu mu wax moom. ki ko violé daal mu nga ca dëkk ba man li ma magam bu jigéen mujjee wax ne ma. na nga fi ñëw ñu seet ni ñu koy pelente ma ne ko man sonn naa ci loolu. magu waa ji yàlla fi laay taw. magu waa ji moo la wax loolu. non magam bu sama doom ju mag maanaam. magu xale bu jigéen magu xale bu jigéen bi ok. ki nga xam ne moo sàcc si woon xale bi fii yóbbu ko. ma ne ko waxoon naa la ne àddina dina la dab de. ba ngay jël xale bi fii ma wax kaddu gu ñaaw gu ne nga wax ma ko ci. nga farak sa yaay. yow yaa ma saaga ci sa làmmiñ. waaye sa xelu yaay moo may saaga. sama doom bu jigéen bi ma lay wax nii. waaw ma ne ko nag lii ma la wax ne dina la dab ci àddina commencé na la dab ndax yaa ngi nii. nee na ma xale bu góor ba nee na ko non yéen sa papa daf ma bëggoon tëj moom mënu ma tëj def naa lii dem naa fii. loolu man xale bu góor bi woo naa ko. ma ne ko booy mu ne ma waaw ma ne ko yow yaa def sama doom jëf ci ñaaw ji. mu ne ma non père. ñun passé nañu loolu leneen la ñuy wax ma ne ko mu ne ma waaw. ma ne ko lu tax ngeen passé ko mu ne ma non loolu sama mag bu jigéen ak yaayu xale bu waxtaanoon nañ ko ba jéggi nañu loolu leneen lañu wax ma ne ngeen nga violé sama doom. man ma jur sama doom dundal ko ñaar fukki at ak ñaar. nga violé ko yow ak yaayam yéen a koy wax dañ leen négocier ngeen ko ngeen bàyyi ko noonu. loolu est-ce que noonu la mën a demee. dëgg la bu doon sa doom bu maanaam yow tey jii nii am nga rakk bu góor am nga rakk bu jigéen. bu doon sa rakk bu jigéen la. est-ce que yow di nga ko def loolu. dëgg la mu ne ma déedéet wax dëgg yàlla ma ne ko waaw bu doon sa doom la tamit est-ce que di ngeen ko def loolu mu ne ma ne ko daal xam nga fan laa mujj ak ñoom soxna si. dama ne leen lii wax dëgg yàlla aw ma ci kenn bëgg dimbali aw ma ci benn xam-xam lu dul war naa ko yàlla toog di leen seetaan. te baalu ma leen ko adduna ak allah. kon daal mujjul fenn maanaam. mujjul fenn de fi ma waxee nii maa ngi ci wut solution nag amoon naa bi jamono yi may nekk Dakar di fa liggéey. nag bëgg naa bu fekkee sañ naa wax turam bëgg naa ko seeti. ndax mu dimbali ma ci li mu am ci buntu ndax mbir mi daf maa metti. xale bi buñ koy violé ñaata at la am. fukki at ak juróom fukki at ak juróom sax mutul ndax ci avril la juddu woon 2008 avril 2008. mois d'avril 2008 la juddu woon. d'accord. ba ñu koy ëmbal fekk avril bi ñëwaatu kon kay manqué na fukki at ak juróom yi sax. fukki at ak juróom manqué na. maanaam daal fukki at ak ñeent ak ay weer lañ ko ci ëmbalee. waaw. d'accord yow daal ku la jàppale ngir sa mbiru doom boobu mujj fenn. wan ma buntu man ndaw sax yàlla dogal na tàggoo nañu njaboot gaa nga ca loxo nee na mooy téye. indi ma yore samay doom bu nu màggee ñibbi si ci yow muy noonu ndax yow ku mënul sàmm bopp mënoo sàmm doom. mu lànk def ko xee du ma ñibbee samay mbokk yi ne ma bul xëccoo njaboot. bés bu ñu màggee yow la nga daj ci ñoom yàlla du ko neenal. dëgg la. yàlla du ko neenal. waaye man ñeewante gi ma ci am. xale bu am fukki at ak ñeent maanaam jëm fukki at ak juróom. ñu yàq ko te ka topp ci moom jigéen la.
kon da ngay xalaat ne daal kon da ngay xalaat ne daal li ko dal mën na dal ñeneen ñi xale yi nga xam ne. loolu laay bañ boo gisee ma sonn ci ñaari at yii tere ma lekk tere ma naan la tere xasa def ñëw naa ko toggal mu lànk mu topp wax yaayam di nga fu mu mujjee. ña fa ne lii dal ci loolu olof naan bu ndobin rëy sa maam boo gisee lu ñuul daw. loolu dong moo ma ci tax a sonn waaye bu dul woon lool maa ngi yor sama métier di xëy di daani sama doole di ñibbi sama kër. waaye njaboot maanaam loolu ñu naan njaboot dafa sori ci xol. su ma tëddee du ma nelaw xale yi am na ñu ndaw. njaboot gi daanaka jigéen a ci ëpp. waaw léegi nag bu fekkee ne jigéen a ci ëpp nga bàyyi noonu rek toog maanaam daal soxna si ci gàttal. fekkee ne mbokk yi ni ñu koy wax internautes yi ñu ngi jot ci lii. waaw ñu ngi ciy jot. waxuma ñu xelal ma ci rek yem ci waaye képp ku xam buntu boo xam ne mën nga maa dimbali ci ñu teg waa ji tëmbal sama doom violé ko. nga dimbali ma ci. d'accord psychologiquement mentalement financièrement nag yàlla am. dëgg la. waaw kay soxna si Diouf. d'accord jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal waaye jël naa seen temps lu bëri waay. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal yow war a merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bii di wasaare nii lañ leen ko waxee dégg ngeen kilifa gi nga xamante ni moo nekkoon ci téléphone bi jafe-jafe yi nga xamante ne ni mu ngi ko doon dund ak soxnaam ba tàkkalikoo am si beneen problème daal di ñëwaat rek dal ci kawam ndax dafa dem ba doon mag maanaam pas sax laa ko mën a tuddee mais dafa dem ba xam ne jabaram dafay jaay boppam yemul ci loolu waaye dafay photo ay photo yoo xamante ne ni yaramu neen la ciy def mais ki koy photo góor lay doon moom aussi mu dem ba xam loolu ci ki nga xamante ni moo di soxnaam dem waxtaan ak ay mbokkam waaye solution amul ba mu may jabaram jooju baat yàlla nag daf leen a may njaboot waaye njaboot jooju am leneen loo xamante ni dafa ñëwaat rek dal ci kawam ndax dafa am benn doomam bu jigéen boo xamante ni dañu ko daal di violé mu jëlee ci ëmb takaa bi mujjul fenn ki ko violé mu nga ca dëkk ba di bu ñu waxee mu ne wax nañu ba trouver solution ci li nga xamante ne ni moom moo daal di xew moom nag li mu bëgg mooy que ne cas boobu mujj fenn ci doomam bi nga xamante ni dañ ko daal di violé ba mu jëlee ci ëmb mu nekk loo xamante ni lu metti la histoire bi nga xam ne suñu papa ji daal dina koy teg ci suñu ay loxo ñun tamit ñu jël ko teg ci seen ay loxo ndax moom bëgg na solution bëgg na tamit koo xam ne jàppale na ko ba ki nga xam ne moom moo violé doomam tey jii ñu daal di koy teg loxo moom aussi loolu la daal di wax ci li nga xam ne moo di mbir yi kon askan bi la ñu fi nekkal kaay yi koo xamante ne du nungal lu mel noonu wala nga dund lu metti boo ñu woowee rek bu fekkee da nga sori dinañ la jël ci téléphone bu ko defee nga daal di expliquer li nga xamante ni moom moo dal ci sa kaw di jaajëfal Al Amin sama caméraman bi di jaajëfal mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare di leen jox rendez-vous beneen incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf